أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلق وأكرمهم سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بقي عندك ñun ci sunu waxtaan wi del seeti nañ ci sunu fàttali wante ci bés bi di leen ziyaara bu baax a baax di leen tatagal di ziyaare bokk yu baax yi ak sunu kilifa yi ànd ak ñun ci waxtaan wi yëpp di wax amin ci ñaan yi di leen sant bu baax di leen gërëm ci encouragement yi tabaarkalla ku ci mel ni sunu yaay Adja Oumou Gueye koy ziyaara bu baax ak soxna yu tedd yi nga xam ne ñu ngi ànd ak ñun ci waxtaan wi yëpp di ziyaara fa tabarakallahu sunu techniciens yi ñuy àndal di El Hadji Cissé Mame Cheikh Diop di leen ñaanal daa iman liñ leen di ñaanal yàlla na yàlla yokk seen mbir defal leen ko defal ko mboole mi jullit mu mel ni bi weeru koor yi commencé ba léegi ñu ngi fàttali wante comme ni ñu ko alxuraan sante ñu nekkoon nag ci téere yàlla bu màgg bii nga xam ne dëgg-dëgg yàlla képp kuy jullit farata la ci yow nga xam ci dara boo mënta xam léppin nga xam ci dara waaye képp kuy jullit timin comme ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam loo ci xam farata la ci yow nga jàppalante ak sa mbokki jullit ñi fàttali wante ci ndax alxuraan moo ne fàttali moos dana jëriñ ki gëm yàlla yàlla defal ñu ngëm ba bu ñu fàttalee mu jëriñ ñu tabarkalla ñu ngi nekkoon di waxtaan fàttali wante ci alxuraan di ci jël dara léegi-léeg ba tey nag ñu bëgg a dugg ci wàllu julli nag yàlla téere bi premier char wala nga ne deuxième suura di suuratul baqara ñaari pa ñett la yàlla tudd la yàlla dox rek ci waxin la yàlla wax teg ci julli te bam ne ba'da a'uuzu billahi minash shaytaanir rajiim bismillahir rahim alif lam mim zalikal kitab laa rayba fiihi hudan lil muttaqin ñan ñooy muttaqin mu ne alladina yuminuuna bil xayb waaye wa yuqimuuna as-salaat wa mimma razaqnahum yunfiquun sadaqallaahu al-aziim yàlla ñaari paa rek la wax daal di tudd ñi nga xam ne téere bi amul benn sëkk ci ne yàlla la jóge ko téere bi day jubal nit ñan lay jubal hudan lil muttaqin ñi ragal yàlla mel ni yàlla ñan ñooy ñi ragal yàlla mu ne alladina yuminuuna bil xaybi ñi nga xam ne kumpa yi lépp lañ gëm ndax doomu aadama li mën a gis bëriwut doomu aadama li mu xam bëriwut waaye lu leen yàlla ne lii am na kumpay bis pénc kumpay dekki kumpay bàmmeel lépp sa kumpa la waaye yàllaa la ko wax nga gëm ko nan la amee sa yónne ko ci yàllaa ko wax gëm nga ko danga ko war a gëm yuminuuna bil xaybi xëy bi gën na yaatu loolu waaye émission bu demee nii foofu rek lañ ci yem su ko defee lam ci teg mooy wa yuqimuuna salaata ndax dañuy taxawal julli da waxul ne dañuy julli de waxul ne dañuy julli waaye wa yuqimuuna salaata taxawal julli nag borom xam-xam nuñ ko wax ak lan lañ ciy teg wa yunfiquuna mimma razaq li leen yàlla wërsëgal dañ ci dindi di ci dimbale ñi leen tane kon weer yu ñu nekk ñaar yooyu julli ak dimbale koote ne infaqum maal dépenser alal ci weeru koor wi baax na jamono june waaye rawate nag ci weeru koor wi lépp lu ñuy defal yàlla baax na ci jamono june waaye rawate na ci weeru koor wi ndax weeru koor wi julli farata goo julli ci geneen weer julli gune fukk lañ koy multiplier waane bu dee weeru koor yàlla dana ko multiplier la ko soob ndax daf ne wallahu yudaa'ifu liman yashaa yàlla buy ful la ko soob lay ful julli weeru koor yu ñu nekk boo ci naafila rakkay naafile yi ñooy am poids wu rakkay farata ci weneen weeru koor kon weeru koor julli ci naafile ci moo tax yonent bi ne ñaari xadis bale mu ne man saama bi ne man saama dellu ci koor lan la ci yàlla dégg xufira la maa taqaddama min zanbi wa maa ta'akhkhar man qaama dellu ci naafale yi taxaw yi ñuy taxaw ju julli
ba tey li ci yàlla digale mooy yàlla dana la baal say bàkkaar yi nga jiital yéexu leen a tuub ak bàkkaar yi ñëw te nga yéex leen a tuub yépp yàlla subhanahu wa taala ci mbaaxam dana ko baal ci taxaw man xaama ramadan imanan wa ihtisaban xufira lahu ma taqaddama min zanbi ak wa man xaama ramadan imanan wa ihtisaban xufira lahu ma taqaddama min zanbi ma taqaddama kon wàccuwaayu julli ci koor lu am solo la yàlla nag moo santaane julli waajal julli lañ wax moo tax yàlla bi muy wax julli def na yaa ayyuha alladina amanu ida qumtum ila lsolati faxsilu wujuhakum wa aydikum ila almarafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulukum ila alka'bayn wa in kuntum junuban fatahharu wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min alqa'id aw lamastum nisaa falam tajidu ma'a fatayammamu sa'idan tayyiban famsahu bi wujuhikum wa aydikum minhu ma yuridu Allahu liyaj'ala alaykum min haraj walakin yuridu liyutahhirakum wa liyutimma ni'matahu alaykum la'allakum tashkurun sadaqallahu al-azim. yàlla tabaaraka wa taala dafa wax ci suratul maida ne yéen ñi gëm yàlla ñu ne naam mu ne isa qumtum ila salaat bu ngeen jógee jëm ci julli wax keñ loolu mooy waajal julli booy waaj jëm ci julli ñu ne nuy def yàlla ne da ngeen di jàpp ba mu sell jàpp comme ni ko xamee ndox mu sell ndox moo xam ne couleur ba soppeekuwut cafka ka soppeekuwut xet ga soppeekuwut ci li nga xam ne ci aada moom amul rapport ak ndox ci aada amul rapport ak ndox moom moo mën a jàpp moom maanaam l'eau pure wala ndox kese boo ne ndox ak rek loolu ba allahuma mu bokk ci nag loo xam ne day juddoo ci ndox mel ni ndox mu saf xorom géej gu saf xorom mel ni maaul xama ndox loolu ñuy wax mbaal yooyu di am ci ndox loolu ndox moo koy jur ila axiri su ko defee moom ngay jël ndox moom ngay jàppee yàlla ne na ngeen raxas seeni kanam faghsilu wujuhakum kon jàpp du loo xam ne daf lay neex nga def ko mu ne xadara nga bàyyi jàpp jaamu yàlla ku rëy la waaye nu ñu koy defee yàlla moo ñu ko wax mooy cëri farata yi gannaaw boo yéenee njàpp bi ci njëkk nekk cëru farata mooy raxas sa xaram raxas sa loxo ba ci conc massa sa bopp raxas say tànk ba ci say tukki ba ci say dojoor yonent bi na alayhi salaatu salaam daan na jàngale ne njàpp nañ koy yéegal tuuti ndax yowmal xiyaam fi sa njàpp daan yem boo ñu dekkee ba dañ leen di xàmmee kanam yi weex dor loxo yi weex tànk yi weex fa njàpp ne mu rafet ba mel ni fas woowu ñuy tuddee fasu jeeñ nga xam ne kanam gi day weex tànk yi weex mu nekk fasu rafet macha allah. yàlla woy nañu wa in kuntum marda aw ala safarin bu fekkee nag dangaa feebar bu mënoon laal ndox mi day sos feebar ci yow wala yokk jàngure nu may def wala damaa nekk ci tukki aw ma ndox wala dama yore janaaba te aw ma ndox maanaam jege naa soxna si ma jege ko ci wala soxna si jegewante ak borom këram amuñu ndox nu ñuy def yàlla nee na falam tajidu maa fatayammamu na ngeen daal di tiim gis nga kon julli boo jógee jëm ci benn nga jàpp ni la ko yàlla sante wala amoo ndox wala am nga ngàntay laal ndox wala da ngaa nekk ci tukki ndox am na waaye dalaa sori yàlla ne fatayammamu na ngeen tiim sa'idan tayyiban na nga fàq ci suuf fu sell fu laab ngeen daal dafay tiim ne yàlla ne lii ma def leen jublu mu ci benn coono ci yéen xanaa kay li yutahhira wa yutimma ni'mat sama xéwal yi laa bëgg ngeen jot ci xéwalam yoon nag yonent bi alayhi salaatu salaam moo ñu ko jàngal yonent bi alayhi salaatu salaam moo ne man tawada képp koo xam ne jàpp nga li salaati ngir julli suma qaama ila salaati ba mu jàppee ba pare mu daal di jóg nag jëm ci julli gi nee na ki def loolu fa innahu yaxraju min qati'atihi ka yawma waladat ummu aw kama qaala sallallahu alayhi wa sallam nee na ki def lii day set wecc ci bakkaar comme bis bi mu juddoo jàpp rek nga def jullee ko l'islam bi li ñu ci yàlla defal bokk yi kenn xamul nu mu toll te yonent bi moom la yàlla rek ne moom la yàlla wa maa yantiqu anil hawaa dox ci bànneexam mukk ndax moom li mu wax rek yàlla ko ko in huwa ila wahyun yuuha ilay lu mu wax rek wa maa yantiqu anil hawaa in huwa ila wahyun yuuha lu mu wax rek yàlla ko ne waxal gaañe ne lii moo ne ci njàpp insha allahu rabbi ñu dem seeti sunu partenaires yi te delsiwaat indi ay jéem a tontu ay questions yoo xam ne rot si na fi ba suba insha allah ñu xuus
ci wàllu julli nag ndax julli bala nga ciy dugg da ngay jàpp wala nga tiim insha allah rabbi. alhamdulilah wasalaatu wasalaam ala rasulillah. am na mbokk yu fi rotal ay question kii day laaj mu ne moom dafa tëdd di nelaw ci bëccëgu koor la tëdd di nelaw mu mel ni ci biir nelaw yi daf ciy jaxasoo ak soxnaam muy laaj ndax ba mu ciy jaxasoo nag ba am na lu génn ci moom muy laaj ndax loola dina yàq kooram déet. déedéet nag du yàq koor xanaa boo yeewoo ci nelaw yi da ngay dem nag sangu farata cangaayil farata comme ni mu la waree woon noonu la lay waree ba tey waaye nag du yàq koor insha allah wallahu taala alam. keneen ki day laaj mu ne waxtu yi nga xam ne dafa nangu ñaan laaj na lu am solo ndax weeru ñaan la weeru ñaan la moom bëccëgam yépp ak guddim yépp waxtu nangu ñaan la. weeru koor bëccëg bi yëpp ak guddi yëpp waxtu nangu ñaan la ndax yonent bi moo ko wax nee na weeru koor yàlla da cee nangu ñaan yi yëpp tabarakallah. kon nag waaye yonent bi dafa am waxtu yu mu jàngale nag yoo xam ne waxtu nangu ñaan la. bi ci njëkk gën ñuy jege mooy gannaaw waxtu julli juróom wu ne waxtu nangu ñaan la. gannaaw waxtu julli juróom wu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na boo ne allahuma yàlla dana la jox la nga ko na laaj. beneen bi mooy waxtu wi yàlla ji di taw fii moom bari na fi waxtu yàlla ji di taw waxtu nangu ñaan la yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko jàngale. beneen bi mooy fu fajar xaree fu fajar di waaj a xar maanaam guddi gi buñ ko xaajoon ñetti xaaj ba ñaari dem benn bi des foofu moom jamono bu ne yonent bi nee na yàlla dana wàcc ba asamaan su njëkk si naan kuy ñaan ba mu may la kuy daw ci gàcc ba mu musal la ci kuy nangam na yàlla ci bopp mooy interpeller jullit ñi di laaj ndax amul kuy laaj ba ma jox ko. kon waxtu nangu ñaan ñu wax la ci yooyee waxtu nangu ñaan lu am solo la ndax yàlla ci boppam moo ne ñaan leen ma may leen te yonent bi nee na addu'aahu muqul ibada nee na ñaan wàccuwaay bi mu am ci jaamu yàlla dafa mel ni yuuru doomu aadama l'esprit yuuru doomu aadama. nit xam nga ne bu yuuram fonctionné tout rek dootuñ ko tuddee nit dof lañ koy tuddee dootu xamee ci dara. kon nag wàccuwaayu ñaan dëgg yàlla dafa am solo ci diine ji ñu nekk yàlla na yàlla nangul ñu ñaan yépp defal ñu si dara. keneen ki mu ngi ñaan mu ngi laaj mu ne koo xam ne dem na ba xam ne moom def na erreur def na bakkaar mu bëgg a tuub naka lay tuubee. allahu akbar mbokk mi laaj na lu am solo ndax yàlla moo ne su ngeen fi nekkoon du ngeen ma moy di ma tuub ma leen di jégal kon dinaa fi indi ñeneen ñoo xam ne danañ fi nekk di defi erreur di defi faute ma leen di jégal. kon doomu aadama yonent bi moo ne kullukum xataa'un waaye wa xayrul xataa'un at-tawwaabuun yéen ñëpp defkati erreur ngeen ay juumkat ngeen defkati bàkkaar ngeen waaye ñi gën mooy bu ñu ko defee pare ñu reconnaître dem tuub ñoo nag loolu lay laaj. mbokk mi tuub ñetti melo la mooy naddamu ala ma faat wa yatruku ma'siyat fi saati wa an yauda an la yauda fi ma baqi min umri ñu ne ko téere yi jàngalee mooy rëccu li tax ma def ko bu jaree jooy nga jooy rëccu bu baax a baax lu tax ma def lii erreur bi lu tax ma def ko. bi ci tegu mooy nga arrêté nag ci saasi bu ko defati ndax xaw ma ban bakkaar waaye bii moom pare naa ci. bi ci des mooy nga yéene na dootuma ci dellu des sama dund mooy ñetti couleur yi couleur tuub. boo defee nag boo jógee nga jàpp lu sel julli ñaari rakka tuubal sa borom yàlla baal la wala ubali yàlla ne ma baal la te duma faale. wala nga sarax day fari bakkaar wala nga jox dox bokk day fari bakkaar bégal waajur day fari bakkaar jàngalewu yiw tasaare yiw day fari bakkaar nit ku nekk ci xat-xat nga génnee ko ca yàlla da ciy far bakkaar yi jàmm
yii yëpp gannaaw boo décidé nag ne arrêté naa bàyyi naa, ndax yàlla moo ñu wax ci alquran ne tuubu ilallahi tawbatan nasuha, tuub leen jëm seen borom tuub gu sell. tawbatan nasuha nag mooy nga bàyyi mooy gi ci saasi. tawbatan nasuha mooy nga yéene ne dootuma ci dellu. tawbatan nasuha mooy nag nga génn ca nag mooy iqlaa, nga daal di cay buddeeku nag ci saasa insha allah. moo tax mu ne su ngeen ko defee amat na yàlla tabaraka, amat na yàlla nag mooy dana am yàlla baal leen li passé, yàlla suturaal leen, yàlla dimbali leen ba ngeen mën a teg seen tànk ci siraatul mustaqim. yàlla nañu ko yàlla defal. tuub lu am solo la. boo bëree bari wërsëg, yonent bi jàngale na listixfaar, bari looy wax astaghfirullah. gannaaw boo tuubee nag bari looy zikar astaghfirullah, bul wax astaghfirullah mais astaghfirullah. ndax yàlla moo wax ci alquran ne astaghfiru rabbakum innahu kaana xafaara. yàlla dafa bokk ci turam yi xafaar, koo xam ne dalay baal bakkaar ba mu set wecc, dara du des. moo tax yàlla wax ci ne tuubal leen, jégalu leen seen borom, ndax moom baala kon la, ku mën a bale la tabaraka wa taala, te ku bëgg ay jaamam la. te buntu tuub yi mu ubbi dafa bari lool, am na yuñ ci cité, am na yu des. yàlla defal ñu dégg ak topp. yàlla baal ñu suñuy bakkaar, baal suñuy wayjur, baal seeni wayjur ba fa wayjur yem, baal suñuy sëriñ, baal seeni sëriñ ba fa sëriñ yem, baal suñuy xamee, baal suñuy dëkkandoor. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. naafila bés bi tey nekk fukkeelu fan ak juróom-ñett, ñu fàttali ne ñu ngi ci bésu badar. tey la woon badar. dana nekk tabaarakallaahu fukki rakka bu ne nga jàng ci fatiha benn yoon, sabbisma rabbikal a'la benn yoon, qul yaa ayyuhal kaafiruuna benn yoon, qul huwa allahu ahadun benn yoon. boo paree nga zikar tur yàlla ñu wax yaa nuuru yaa nuuru yaa nuuru. yàlla na yàlla leeral ñu sunu dënn, leeral ñu sunu bàmmeel gannaaw sunu bakkan. salaamaaleykum wa rahmatullah.